audu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalib yi fi ne mbokki jullit yi noo ngi leen di jottali nuyoo bu bàyyi koo ci sunu kilifa gi teew noonu ñëpp waaye nuy sàkku nag la sëriñ Moustapha Saliou waxoon daa am barab mu toog di waxtaan am ku ñëw ba jàkkaarloog moom yor ab téereem di jàng mu ne ko tee boo ma munta déglu nga dem ca biir man de boo doon wax daa lay déglu te maa la dàq jàng fopp waaye fii jitaayu waxtaan la te yërëb téere di jàng boole ko déglu koy wax munta ne baa woon doon seetantal du am te yoonu murit dafa baaxoo teggin lislaam sax lay wax teggin nag day yett dangay am teggin sa diggante ak sa borom am teggin sa diggante ak sa morom am teggin ci sa bopp sa jaamu yàlla door a tege ci yoon ñu ne luy loolu sëriñ Tuubaa ni la al adabu baynaka wa bayna rabbika ni ngay amee teggin sa diggante ak sa borom antam tasila amrahu wa tajtaniba nahyahu wa taskuru ni'matahu wa tasbiru ala balaihi wa an maxsiyatihi bu ko jaam bi defee digganteem ak boromam teggin digganteem ak boromam mat na nu ñu koy tekkee da ngay topp ndigali yàlla sa kem talaayal kàttan moytandi ko ay tereem sa kem talaayal kàttan sant xéewalam yi mu la defal te ñàkkoo ko tax yëgoo ko nit ki li mu am du ko xam bu ko ñàkkee door a xam ne amoon na ko xool ni mu neexe boo wane ne ngay xam ni xool a neex ginaar musta noppee neex ci bu ñu ko toggee nam ware waaye boo ko joxe ko siburu mu yàbbi ko moom moo neexatul waaye ginaar moom neex na rek nga jóg sol mbubu denc mbubu xam fi nga jëm àgg ak jàmm xéewal yu rëy la waaye boo ko ñàkkul doo ko xam boo tëddee benn barab ñu naan boo ko seetiwul doo ko gis di nga xam ne dox sa soxla mat na xéewal la moo tax mu ne da ngay sant xéewali yàlla yi li mu la defal te gis ku ko bëgg néew te amu ko boo ko yëgul ba sant ci sa borom mën naa wàññi ko wa tasbiru ala balaihi nga muñ nattu yi nit ku nekk ci àddina te dara du la gaar ci lu la naqari munta ne ñu baax ñi sax Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masalik nee na borom martaba yi am martaba mu ñu yëg seen digg ak seen borom bu ñu amee ñeent fukki guddi te dara jotul leen lu duroo ko naqar dañuy sàkk sarax di jooy ngir ni xam naa ne man sama dox taxaw na man jëmatuma ca yàlla noonu nag li ñu def ab dox mooy xaalis bi day bari bien yi bari ngay jaagari fu ne nga dugg fa daan ni man yàlla fàttewu ma yàlla day bind ko muy fàtte dafa am kenn ku ne nu mu lay yore Sëriñ Tuubaa dani laa tafra an bi sababil mawjud minha wala taxsan alal mafqud li ngay wut ba jëkk ko am say morom bu mu la tax a tiitaru sa njàmbaar mayu la am na lu mu la ci digal def ko ca teele yow mi wut te amugoo bul ñànki ki la fi bàyyi xamoo lu tax mu bala fi ah waaye daal di am rek defe ne dangaa yeewu dangaa jàqal liggéey nit ñi yaa cark ki amul moom daal defe ne dañu koo gémmiñ cat da koo dugg mbaa dañu koo liggéey du noonu wa tasbiru ala balai wa an maxsiyatihi nga muñ nag li ñuy tudde mooy boo ko waxee nit ñi dañu koy jëmale feneen waaye jéem a yàq nit affaire am rek ci mooy la bokk nit ni yow nga di ko xañ lu koy teral te bëgg a tedd yow yàlla ne bu ma la ci fekkee dinaa la duma yi metti bu ma la ci fekkul dinaa la duma boo gisee yonent bi alayhi salaam di wax
boo gisee yonent bi di wax ni ibtaqu rifata inna allah taxlu mu aman jaal aleyka wa tuuti man aramaka. teggin rek tax mu di ko wax. teggin sa digganteeg sa borom am na nooy tegginu sa digganteeg sa morom. bul ko tooñ te di ko tey bul jël alalam ci lu ko neexul looy bañ mu fay la ko boo ko lebal. nooy amee teggin ci sa bopp looy bañ ku ko xam bu ca yàgg. ba nga ko tàmbalee lañu ko xam waaye xam gi ba nga gëm ni xam nañu ko fa muy egg moo dul baax ndax da ngay dem ba ñëpp di ko joobe waaye def lu kenn xamul kenn mënu ko. dafa am ku ko xam te waxu ko waaye nit ñi xam nañu ko. boo déggee ñu naan xam wax yab na xam noppi. yonent bi alayhi salaam na di digle ci diggante teggin yooyu ne la ibtaqu rifata inna allah tax lu mu amun jaal alayka wa tuuti man aramaka jàmm yàlla dox. loolu mooy lan ki lay tooñ ta nga mën koo duma jéggal ko. ki lay tooñ ta nga mën koo duma jéggal ko te yàlla tax. xel nag bakkan dina la xiir nag ki ne la kii tam koo likkite bakkan xel ne la déedéet ba ko rek yàlla dina leen àtte. gisoo yahud bi doon tooñ yonent bi alayhi salaam day bale këram dikk ba kër yonent bi mu tuur ko fi dellu këram. gaa yi bëgg a wax Moustapha ni leen déet bu leen ko wax dara man dama dimbali ndax man dama amul lu ma def bu ko tuuree ba noppi bu demee ma bale ko. di ko def ba def ko ren ba déwén yonent bi wax ko dara. léegi nag mu tawat ñu dikk ne ko waaw mu dafa toog ay fan gisu ko mu ne waaw man ki ma daan taxal liggéey dama ko gisul. ñu ne ko yow kooko tooñ rek lay def de mu ne leen waa anamu. ñu ne ko dafa wéradi mu ne xaaral mu ñëw ko seeti ñu ne ko yow kii yéenewu la jàmm de daa bëgg ngeen daje moo tax muy tuur mbalet sa kër. mu ne ko ndok loolu la am waaye man li ma am laa koy jox. dikk ni ko mbaa yaa ngi tane mu ne ko waaw waa xanaa kii du Muhammad mu ne ko aha kay mu ne ko xanaa li ma lay def xamu ci dara mu ne ko aha kay mu ne lan nga ma yërëm ba di ma seet si mu ne ko xanaa xamul ne ba nga noppee bale tuur sama kër laa gëj a bale yow yaa ma tere liggéey. mu ne ko yow nag yaay xayru xalqulaahi dëgg nag ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka muhammad rasulullah nit boo ko gënul mënoo koo jiite. yonent bi alayhi salaam ne la nag ibtaqu rifata inda allah tax lu mu amoon jaal alayka wa tuuti man aramaka ki lay tooñ te nga mën a fayu baal ko. ñu ne noo koy déggi mu ne li tax nga mën a jéggal koo mën a duma te mu di la tooñ ci la ñuy gëmee ne yow mii doo tooñ te di ko tey. ki la bañ dee ko jox ci sa wërsëg mu di ko jariñoo. ñu ne nu ñu koy mane mu ne ki mën a dimbali noonam du xaar bopp soppeem naan ko ooma dépense. yëkkati ko yett la benn ci am njariñ kiy jéem a yëkkati boppam bu sonnee toog am déet kii nit ñi yëkkati ba mu naagu nit baaxuwul aj moromam dëkk ci teen da lay wàcce mbaa mu yëg fekk se la waaye du la fa bàyyi ba noppi nangaaral. mu ne waaye ki yàlla yëkkati fa mu jaar sore kaw yàlla noonu yàlla yëkkati boppam. kon nan rëbb teggin mooy rab bi nga xam ne ku ko jàpp di nga am ngërëmal yàlla. rab yi nga xam ne ku ko jàpp am ngërëmal yàlla mooy teggin. waaw yàlla na ko yàlla jàppal barkeb Sëriñ Fallilu. kon bis bi bisub siyaare la nan mu daan amee muy Sëriñ Fallilu Fall mi toog di jëwriñi Cheikh Mouda Aminta Fall waaye di jëwriñi ak Cheikh Ibrahima Fall ci jamono yi nu toll. ki fi toogal Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax ci làmmiñam at ma mu doog toon nekkee Cheikh Ibra gàmmu ga mu jëkk a def ba asamaan setee ci la sëriñ bii di yóbbu addiya bañ joxe addiya ba noppi sëriñ Cheikh jëmb moo ni saali u rakkam ñi di ko dàkkantele saali u fat saw joxal leen ma ko rajo bi ñu jox ko rajo bi mu ne nee leen
yàlla dogal na tey jii maa fi toogal jotaayab Cheikh Ibrahima Fall sëñ Saliou wax ko mu ne waaye xamal leen ni leen nag sëriñ Fallou Fall mii laa def muy sama jëwriñ ci kër Cheikh Ibrahima Fall kon jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall la waaye da jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf mu ñëwaat ca ñëwi na mu ngeen xamoon rek ànd ak it ñi mu daa àndal sëriñ Cheikh Soda Fall la ngi toog rakkama ñoo bokk lépp waaye àndiwul ak moom mag ak rakk na maam Thierno Birahim defan Xaadimal Moustapha mu dib sangam maam Cheikh Anta def ko Xaadimal Moustapha mu dib sangam noonu la sëriñ Cheikh Soda def sëriñ Falilou Fall fii mu toog bu ko déeyeen ni ko damaa bëgg bu subaa da ngay xëy jiituma Sénégal du ko ne lu tax ñaanal ma rek ma àgg ci jàmm parce que ji mu taxam li tax sëriñ bi li tax mu naa la defal nangam bul jéem a xam lu tax def ko rek am na lu mu lay tàggaleel mbaa am na lu mu la bëgg a booleel yaa yi rek fi de am déet kii toog fi sama wet mooy alxaaji Ibrahima Wade di jëwriñam ca sowu jant mbaa ca Sénégal rek bu ko fi sëñ bi jiñ dana fa dem man mii wax ak yéen Cheikh Modou Falilou Fall ca làmmiñ bu tedd wa borom ngërëm yu bari ya moo ma noonu ñëwal yaay sama làmmiñ sama digg ak murit yi ak jullit yi ma ma sa wax ba àgget àggale it dafa ma naan nii nga ko waxee la ko sëñ bi bëggee woon loolu doy na daraja mbaa man doy na ma daraja man ah kii taxaw di ko ëpp mooy Ababacar Ba Espagne la nekk Moodu ni yéen waaye sëriñ bi day def ñaari bu ñëwee da koy woo mu jóge Espagne fekk nu Italie dinu jàppale ci bagage yi ngir noonu ay mag lanu te moom ndaw la ren nag bi ko sëriñ bi woo daa fekk mu dem Sénégal waaye bi mu demee Sénégal it bi ko sëriñ bi woowee la mu doon def da ko faa ba dab si sëriñ bi wàcc Milan gii dugg oto fekk nu Janawa ànd ak noonu da def li taxan sëñ bi woo ko kon kooku nangu na ko yilif te Cheikh Modou Aminta Fall kat daa waxoon ni kilifteef du dara lul ki nga nangu mu yilif la ah waaye Sëriñ Tuubaa noonu la kullu man adima sayxan morsida fa sayqu o saytaane ay su qasada koo xam ne sàggan nga ba amul sëriñ bu lay teg ci yoon xamal ne saytaane sa sëriñ waaye ñi ko la am kilifa ku amul kilifa amul gars yi mën nañoo bañ a demi jàng waaye daañu dem cinéma ci miir ngay xool tubaab yi di la ci nax ngay xool baay ñu la jeex na miir ngay gisaat sa xaalis jeex na am nga bàkkaar boo ñibbee di mi yambar kon nax nañu la ah moo tax yàlla waxoon nag yonent bi alayhi salaam bi mu ko nee wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni yonent bi ne ko waaw mu ne ko waaye nag fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun déggal waxi sunu borom day wax ci alquran wax ci hadisul qudsi bàyyiwaat Moustapha mu wax hadisu Moustapha ñetti wax yi la yonent bi daan wax yàlla nee na Jibril ñëw na léegi yàlla nee na ma muy alquran wala yàlla nee na ma léegi direct muy hadisul qudsi wala yonent bi ne nee naa muy hadis waaw nan la alquran ëppee doole hadisul qudsi direct la yàllaay wax ak Moustapha direct alquran mi am intermédiaire te boo di bind saafara moom ngay bind doy na waar de ah lu doy waar la bu doon xalaati nit dañu naan di def direct mu ëpp doole waaye fekk na déedéet de secret la Jibril daana wax baa gale bëgg a dem Moustapha ni ko xaaral sama borom am na lu ma wax loo yëgagul xaaral ma wax la ko ci waay subhanallah ah jéem a xam yàlla mooy di ko jéem a lijjantil mbindeef yi xam nga ñi jéem a xam yàlla mooy ñiy dem ba naan Baay Faal fu mu tegi mbiram négal ba fa xam fu say mbir tege sëriñ Bàmba ak loxoom yi yaatu yii Seex Ibra ni ci dëju yore xéewali di séddale sëriñ Tuubaa jox ko kàddu gi nga wëlbati ko naan lu mu fiy def yaa xamul loo fiy def ah yow yaa xamul li nga fiy def ah yàlla mi bind jaam ñi li borom xam-xam bay wax rek bu mel ni Alaaji Ibrahima Sakho dani yàlla ku maram moytu la ku matam moytu la
ndax kenn yaru ko te ku bari doole la te dara ump ko te da cee teg nag ni li ma neex laay def ponk mu lëpp doole xam lépp te kenn yaru ko ni li ma neex laay def teeyal ci moom am déet faadul li ma yurit li ma neex laay def bu ko neexee nit den lekk ci li ko neex ba mu neex ko mu jox ko martaba muy def di dindi bu ko neexee ngay jaamu yàlla ba dee des mën na la direct sawara ku ci man dara sëñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu bi ko benn waay laajee ne ko mbirum Baay Faal la bëgg xam da ko ne mbaa man nga ndox digal tontu li xëyti rek mbaa man nga ndox de ku ko mënul man nga caa bañ a xuus daa ne ko tedd ke day mas nay ràbb luy per tànn ay nit ñu dem fa di ràbb ñu toog tuuti ñu nodd sëriñ bi jóg romb leen dem jëm jàkka ja am ña doon ràbb am ci ñu ni sëriñ baa ngay julli ji nan dem ña ci des ni gis nanu te moon doon ràbbloo dunu dem te wóowunu ba ñu jullee ba génn ñu bëgg a wax sëriñ bi ne ko ñee ñoom bawuñu ràbb ba dañoo doon continuer julli jiwuñu te ñi mu ñu ko wax sëriñ bi ñu déy comme nar sëriñ Tuubaa du gestu waaye naar bi dana seex sëñ bi ne temm taxaw mu ne daw ne ko kar dagale ne ko seex sëñ bi ne ko limasa lan la bàjju bu digg ji arab musa ali noorul isaanil kitaab azman xidmati la da ahlil kitaab sëñ Bàmba ne ba ma nekk ci digg nasaraan ya la yàlla nëcc ci leerug laa may arab jox ma ko maa gën a dégg arab yi yooyu waaye bokku la kenn ku yàlla bind mu waxal boppam naar bay wax ak sëriñ bi seex sëñ bi ne ko limasa lan la mu ne ko maasa lakkakum fi saqar dégg fa mu ko jaar da cay topp xaalu lam nakku minal musalin bu ko waxoon rek mu ne ko ñuy julliwuñu waaye ba mu ko ne maasa lakkakum fi saqar sëñ Saaliw ne ndii la sëñ mag bi def baaraamam ni ko waylul lil musalina daal di wéy bala ngaa lijjanti dem sawara ku julliwul da ngay nekk ba lijjanti ki julli ba noppi nar a dem sawara nañ ci bàyyee tàbbal nit ñi te bàyyi kook borom sawara te dem ci ñi yàlla gërëm ba ku mu leen neex yàlla musal ko ci sawara am déet sëriñ bi nag jóg ngir la mu daan jóg xam ngeen ko bu ngeen di julli faaw ngeen jàng faatiha am déet yàlla ko wax yonent bi alayhi salaam ba mu ko ne dinaa fecc la sawara ci diggante nit ak ginne te saw xeet lañu yonent bi def lu mu ko wax yaa rabbi irham ummati ay sama borom tee nga ma yërëmal sama xeet wi mu ne ko nangu naa dama lay jox ak may nga jox leen ko bu ñu ko laajee muy seen sawetaas seen digganteeg sawara waxal maliku ridwaan ne ko na ubbi bunte àjjana na toog ci mbedd mi ko ko romb na jàpp dugal ci biir waxal maliku niiraan na tëj sawara toog ci biir waaye ko ko neexal na ko ubbil gaa yi dem ca mbedd mu sawara di paas bàyyi fi nag mbeddum àjjana mi ñu ubbi di xaar gaa yi noo koy déggee làmb des koy paas cinéma nag théâtre ak sabar boxe karaté football lépp dañu koy paas te yëfi création bi yëfar képp la mu jaral la paas wëlbati ko fa ñuy waxtaane mbaa fa ñuy siyaare l'islam nga wëlbati ko ni xanaa ci temps yii yàlla joxe yonent bi alayhi salaam ne ko juróom-ñaari ngi joxal ma ko ñu nangu rek mooy fatiha juróom-ñaari aaya la sawara juróom-ñaari buntu la awiya jaim lasa otomat sair saqar jaanama juróom-ñaari sawara yaa ngoog fatiha juróom-ñaari aaya la alhamdulillahi rabbil alamin aaya la rahmani rahimi aaya la maliki yawmi diini aaya la iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aaya la ihdina siratal mustaqima aaya la siratal lazina an'amta alayhim aaya la xayril maxdubi alayhim wala dalin fati a jeex ñu tëjal la juróom-ñaari bunt sawara nga yaataa waaye yumbeegoo nag dangaa yaataa rek waaye yumbeegoo de su leen boole de yaataa ak yumbe déedéet yaataa ngay jël ba fi yumbe mbaa nga jël yumbe ba fi yaataa sëriñ bi nag jóg moom li ko tax a jóg mooy la ngeen xamoon ca way juróom bu baax wa
ku mokkal kookee wax ni yoon wii du mokk mi ngi ci alxuraan des na ko mokkal di ko tari te ki ko mokkal ba tare ko mbaa mu bind ko mokkalul yoon wi. gone dina ci jàngal mag, mag jàngal ci gone, jigéen dina ci jàngal góor, góor dina ci jàngal jigéen. buk rëy ak keñaan amul, rëy ak keñaan ba dégg nga loolu. xam nga nangu ak di jëf bokk na ci nga man di déglu nag ay wax di seetantal li ngay nangu noo koy nangoo. am këtër mën nay liggéey rek waaye du xam li muy def lu mu doon. Cheikh Rafal kenn gënu ko mën moo jàngale liggéeyal Sëñ Tuubaa ah waaye da koo déggoon nag da koo dégg ba jéggi dayoo gën koo xam ñëpp moo tax mu man ko ah ak xam ci la. dañu wax ni xam yimul ak ñàkk a xam almul amaani laa yasbaani taalibul ilmi wa taalibul maal ñaara ngi nii duñu regg. kii wut xam-xam du regg du roy mukk ndax lu mu mën a xam léeg-léeg mu gis ko raw. kii wut alal du doyal mukk loo mën a barele booy génn di gis ko la ëpple. waaye am na ñoo xam ne xam nañu ni seenu duñ jeexal lañu yor waaye du tee dañuy wut di ca dolli rek ndax maa ko moom daa neex ci bakkan. waaye moomoo ko loo ci deful te yàlla tax moomoo ko boo fi jóg di ko fi bàyyi ñu jox ko ñeneen. am déet amul werante lu kër rafet ka ko tabaxan du ko màggatal mbaa bu ko màggatalee dem yoonam ba ko fa rek gaa yi modifié ko ëllëg ji fi bàyyi woon moom la jabo fa modifié tus la ci mënul. boo ko fekkee di jëf lu baax nag lu ñu ko ca defal rek mu dolli ca bu ko fekkee mu di ko foyee nag du bayee dolli ko rek. Sëñ Tuubaa ko wax Sëñ Tuubaa moo ni boo defalul yàlla li la war ci li nga am bisa ngi ñëw ñu ne mu ne bu ñu la fabee ba takk la ba kes la ba suul nee na yàlla day daal di yeble ñu miraas balaa ñu miraas lu muy wax yéen sax yooyu nekk koo kii ci biir bàmmeel bi yaflu gi mu doon yaflu yéen laa ko fi tegalan lekk leen suux yi bu suux yi jeexee mu ni yax yi dellu leen seen jamono suuf ngéewoon dekkaat leen suuf. dikk ci alal ne alal ji yow mi kat kenn bawulu fi woon lu dul kele fi baan daa dee ne moo ko moom waaye moomu ko ñii lay doon laa ko fi bàyyi lan séddoo leen. yow nag rookaay ma lijjanti sa jëf ak ka nga àndalan ngay àndal yàlla na loola neex nag waaye di ngeen ànd. man amila saalin fa leen nafsi wa man saafa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. yàlla yénkawal nag si Ahmadou Bamba mu dikk ci jamono di mu jaddidi lislaam wuutu fi yonent bi alayhi salaam di ko defaral lislaam fa mu war a tege. ñu xam ni bu àndeek nit ñi di jàng ka jullee ka woor duñu ko jëriñoo yàlla boole kook Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. waaye yéen ñii ma laaj leen ku ngeen xaman ci lu sëñ ko man ngeen a gëm ni kooka Sëñ Tuubaa ragalan na ko ci kaw suuf ku ngeen xamoon koo xam ne rek wër na leen ni man ngeen a tëb rek ni kooka di Sëñ Tuubaa da koo ragalan aramul di bu ngeen ko xamee nii leen yàlla rek yàlla képp la Sëñ Bàmba ragalan am déet ku ngeen jàpp ne moom la Sëñ Tuubaa bëggan ba mu gënal ko boppam rasulullahi alayhi salaam rek. waaw diggante bëgg ragal ñaar ñii la fi séq lu muy doyee Cheikh Ibra te Sëñ Bàmba raw ñiy jàng gën leen a ragal yàlla dàq leen koo jaamoo fa mu ko na defee kenn mënu ko fa ba mu ko deful kenn defu ko fa ba mu ko defee kenn defaatu ko fa mu wëlbati ko ànd ak ku dul julli du woor mu ëpp doole ci yoon wi nekk ci diggu jumaa ji sut ci ëpp ci booy dugg moom ngay jëkk seen booy génn moom ngay mujj seen muy Cheikh Rafal Baabul Muridiin nan la duggee noonu ba amee place ni ci Sëñ Bàmba ay rakka mayu ko bu doon loolu Sëñ Mbàkke Buso lay tudd bu doon rakka rek Sëñ Mbàkke Buso la sooroor bi tudd mbaa Sëñ Daam Abdourahman mbaa maam Cerno Birahim mbaa Seex Anta Gaawaan mbaa ponk lii ci biir te mën a su leen a lim kii dul julli du woor la ñu ne déng ci jumaa yi Sëriñ Bàmba ji mu ne léng di Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin
fa ko sëñ Bamba jaarale boo ko xamul mënoo ko maandu ca yoon wi roy ak romb rek la am déet sëriñ Fallou nag dikk di dundalaat li ko wuy juram batale lan xanaa loolu ku ne sañ na ko am déet wuy juram daa wax ne man de lu dul liggéeyal sëriñ bi xawma ko te ci lees rawe mu rawala ci ñi fi nekkoon ak ñii ko fekke woon ak demam jot te mu bari ngërëm wóor na barke Cheikh Modou Fallilou ku mu bokkal jamono te ngay doomi Serigne Touba gërëm nga ko kuy doomi Cheikh Rafal gërëm nga ko ku fa am doom ak tànk nawloo nga ko mu yenn ko yen ba teg ko ci loxoom mu ànd ak jiwriñ mu baax di def Moustapha Fall Fallilou kera ba ñu ko defee jiwriñ ba ñu dikkee mu ne Moustapha kat kon yow yaay sama jiwriñ lu ko sëñ Moustapha wax bu fekkee maay jiwriñ ji kenn du kenn mënuñu de kenn mënuñu ci biyar kenn mënuñu ci teggin kenn mënuñu ci wéy ci ndigal kenn mënuñu ci bàyyi tere kenn mënuñu ci joxe addiya kenn mënuñu ci jaambure woote wuñu dara te ko woote woonu te buñ dikkee def lay defar yoon wa ba nëpp dil siwaat toog di dil waa Cheikh Rafal ah Sëriñ Fallou nag dikk di jël nag màtt ba di ko tibaatee na koy jërëm daan tibaatee mooy lan gàttandoo ak dimbile ki ñuy gàttandoo mooy kan da ngay gis ko mel ne sëñ Mor Fay rek mu yore fukki orom ne man de fii mu nekk sama fukki euro yi nag moom bu ma amal la ma gënal damay gis koo xam moo ko tegee ci loxoom mu teg ko ci loxo Cheikh Rafal fi mu koy xalaate rek sëñ Daam Gay ne ko sëñ bi kaay waaye am na benn Noël bu ñëw fii de mu ne ko ban la sëñ Fallou Fall dafay ñëw yow de wax nga ma li muy xaar nag kooku moom leer na ma lu ma ko jox mu jox ko sëñ Fallou Cheikh Ibra loolu du mu gàttandoo may loolu du mu gàttandoo ana luy dimbale bu toogan Sénégal woo jiwriñ ji ne ko waxal maag waa Touba Milan man sëñ Fallou Fall mii lii ma sëñ bii liggéeyloo kat moom laa bëgg maag ñoom nu bokk ko nañ ma wutal lim sàngam di ngeen ko wut wala du ngeen ko wut kon kay mën naa bañ a ñëw kon loolu gàttandoo rek la dikk nag Cheikh Moustapha Fall maamam noonu na bët bi teg ci jëmmi sëriñ bi du yem ak ba ko gisul ci njëriñ jëmm ji laal jëmmi sëriñ bi du yem ak jëmm ji ko gisul aaju ji tàbbi ci nopp sëriñ bi du yem ak aaju ji ci tàbbiwul ki dikk bëgg ko gis mu gis la nga laal ko mu laal la nga wax mu dégg te bu ko déggee sa aajo faju dum gàttandoo loolu dee ko yëkkate am déet kon nan bàyyi xel ci ni yaar képp la fi nit mën a def joxe alalam muy lu koy jariñ mooy addiya mbaa sarax may moom may la tudd addiya mbaa sarax rek sarax nag wax dëgg yàlla am na njariñ sadaqatun waidatun xattat fa o sab'ina maytatan min su'i fa o benn sarax bu nu ko yoroon tey nun ñii nu rang di ko jokkalante ba ka ca ka ko moom ñu jox ko mu dem sarax bi jaar ci loxo yi kenn ku ci ne dina la fegal juróom-ñaar fukki xeeti dee in yu ñaaw sarax bari na doole de waaye ba tey tuddul nag li nit ñi gën a bëgg du ngeen ma laaj loola àjjana rek jullikat boo gis bu ñu ko noon àjjana amatul musalmal maa la wax loolu waaw maa la wax loolu de mu leer ko ne mu ab yonant dikkaat ni ko àjjana amul da ko naa moo kon yàlla bu ma sonal waay kon mu nga noonu te julli yàlla diggewu ci àjjana dani maa leen moom def leen ko tama tax waaye bala nga koo def na nga jaar ci condition yii atlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsai wal munkar jàng la jiital door a teg julli fonk julli te doo laaj dara ci julli loolu sànq sa bopp la borom Laxdari wax na ko wala yaxilu an yafala fihlan ata yaxlamu ukuma laa i fii du dagan mukk nit di def ci jaamu yàlla lu mu xam lu ci yàlla atte lu daganul na nga bëgg ko booleeg lu dagan du suti nit mbir bu la mbir ñoree am na ñu ko fa xam laaj leen ko fii am na fi ñoo xam ne ku leen laaj faratay julli ñu wax la ko am déet ku ne laaj sunna yi ñu wax la ko
ku ne laaj mustaab yi mu wax la ko ku ne laaj bu yàqoo fu may toll nu ma koy defaree nga ni na mën na mëral nag mel ni man xamu ci tus xanaa sëgg ak siggi te bu ñu waxee nga naan man de Baay Faal julliwuñu yow julliwoo di da ngay entraîner rek entraînement dong la yaa julliwul waaye ñun nun koy julli nan nun te nag li ci gën a garaaw mooy boo ko xamee ba noppi sax am na beneen catastrophe inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar julli day teree def lu ñaaw ak lu ñu sib ba munta bàyyi fen jëw rambaaj lekk riba nay iñaan ak rëy boo ko munta génn ci sa bopp bul yaakaar ci julli njariñ fen nag mu ci gën a yomb moom te moom la gaa yi def bu ñu xëyee bala ñu sëlmal fen sëlmu rek bala ñu ko def fen bu ñuy ndékki boole koo dogu fen bu bëccëgee bala ñu añ fen bu ñuy añ fenaale bu takkusaane ñu feñ reer door a tëdd fen te duñu ko yëg nag wax loo xam ne naroo ci dara loolu dara jëru ko li yàlla bind lépp yonent bi ci gën waaye Sëriñ Tuubaa ne li mu ciy gën alxuraan ko gën al arfu waidun min al quran afdalu min nabiyina adnaan genn liifuk alxuraan gën Moustapha Sëriñ Tuubaa ne la alxuraan moom li muy gën am na lu ko gën ñu ne lu ko gën mu ne bañ a fenta de ko tey wa tarkuna al kasiba ya ixwaan afdalu min tilawati al quran kii def bis bu ne mu wàcceeb kaamil te bu nuppee di fen ba ngoonaat ki fenul te jàngul alxuraan ko ëpp daraja fa yàlla fen dafa garaaw dafa garaaw yàlla nu ci yàlla musal kon bu ñu demee ba Seex Ibrahima Fall bàyyi fi meññetam ñuy wëlbatiku nag di jaxasoog waa kër Serigne Touba ku ñu laaj boo leen joxee ñu jox ko Seex Ibrahima mu yót leen ko ñoo xam nu ñu koy def sëñ Bàmba ko sa alal dem ci loxoom raw nga te bare waa ne ko la naan da koy yóbbu ci boppam la koy yóbbu sëñ Fallou laajul lu muy jëndee nag di ko sàmmloo te gis naa ko Sénégal laajul lu muy jënde ay tabax di ko étage loo laajul lu muy demee président di ko jëndi oto di ko waree dencul banque benn chèque boo xam dañu naa moo ko moom gisaguma kër gu mu tàmbali ñu sëñ Fallou ko financé tawar koo man loolu bu fekkee ne am na nag te mu toll fii mook ñi ma ko bokkal war ngeen a xam ne laajul nit ngir lu muy noose mbaa lu muy yàq am déet nañ ko bàyyi xel waa ji lu am solo la loolu moo waral nag ndax nit ñi tooguñu noppiwuñu bu ko defan neneen léegi bu wàcce woon ñaari oto yëkkati étage rek sama classe gi dañuy daan ni dër fii Touba mel na yéen ñi baax ngeen de sëñ Fallou Fall gëj na fi du ngeen ko laaj dara de mooy wax rek géej fi de état samba de lee mu yegg xam nga lu mu leen bëgg a xamala li ngeen ko jox da koy tabaxee rek état samba lee mu yegg de wàcce na oto wàcce na ñaari oto barki démb xam nga loolu mi ngi leen di signaler li mu def bu ko defee ngeen calcul kon kër sëñ bi leen ko jox da koy tabaxee di jëndi oto waaye nag ginnaaw mënuñu koo wax ñëpp a xam ne loo ko jox mu jox ko Serigne Cheikh jëm mu jox ko Serigne Touba kon gàcce ngaalaam kon li Serigne Touba waxat nan ko bàyyi xel xayrun mawaddatuhu waaye dayrun adawatuhu mayrun madiatuhu waaye nag li muflixil fatini yàlla noonu ci yàlla boole Serigne Touba moo xam Moustapha xayrun mawaddatuhu walaay ku ko bëgg faaw nga am aw yiw waaye dayrun adawatuhu cey ku ko noonu foo jaar ay lor lay dal mayrun madiatuhu kuy tàgg Moustapha kenn mun laa tere amub dund waaye nag le muflixil fatini borom xel mu ñëw moo xam ne Moustapha ay waaja am déet kooku mooy bëgg-bëgg boo di bëgg yàlla na nga bëgg lu yàlla bëgg yonent bi ne al mar'u ma'a man ahabba ni ngeen bëgg lu yàlla bëgg ndax bu ëllëgee daañu la booleeg li nga bëgg ngeen ànd bu la neexul it faaw ngeen ànd rek ndax yaa ko bëggan kon ndokk bi nu bëggee sëñ Bamba ak Cheikh Rafal Cheikh Ibrahima Diop almasad dani Serigne Touba in lam yakun li amalu li axirati fa inna ubbaka kaafin wa huwa li saadu man jàng ak jullee goor aw ma ci yaakaar ñu ne ko Ibrahima loo yaakaar mu ne bëgg gii ma la bëgg doy na moom yóbbal yowmal xiyaam bu yowmal xiyaam da ñëpp teew rek man ne sëñ Bamba laa bëggan doy na luñ ma ci def baax na moo ne wax na dëgg de moom naar yee ko bokk boo demee ci diwaanu naar ya di nga digg Asan di wax alaa yaa ibadallahi quumu li tasadu wala taktumu ma taxlamuuna fa tahtadu
sa'altukuma billahi man saa ra'aytuma alal ardi misla seyxi yarka'u yasjudu isaa qultuma ma na'rifu daara mislahu fa xawlukuma aqun wa illa tafannadu yéen jaamukati yàlla yi ñëpp jóg jullikat yi mu ne du ko sëg julli rek ci jaamukati yàlla nga ñi am martaba mën a def di dindi ñooñu lay waxal ponk lay ne ko lu mu doon mu ne jóg leen ñu ne ko fu nu jëm mu ne damaa bëgg maag yéen no ànd seede ni sëñ Bamba amul morom ah gaa yi ne tekk di ko dégg mu ne maa ngi leen retax partab yàlla sa'altukuma billahi man saa ra'aytuma ala ardi misla seyxi yarka'u yasjudu retax naa leen partab yàlla kan ngeen gis ci kaw suuf dara jaam ak martabaam tax ngeen defe ni mook Serigne Touba ñooyam wan leen ma kooka kan la gaa yi ne tekk mu ne ñëw de isa xultumu maa na'rifu daara mislahu fa xawlukum aqdu ila tafannadu bu ngeen waxee ne amul morom rek dama d'accord waaye bu ngeen fi nekkee di wëri da ngeen di sonn du ngeen ma indil ko mel ne sëñ Bamba fëgg dëndam nag ni man nag saxitu bi anna Seex Ahmada lam yakun siwa u karimu fawqatil ardi yooyu jëdu man sërif mii di wàlliyu kamal di sërif aqan Moustapha di sama maam may alim kullu fannin seede naa te gëm naa ni sëñ Bamba amul morom te duutul aw morom ba ila yawmal xiyaam waaye naar bee gore waay am déet kon gars yi yéen a ngi maa ngi sëñ Fallou ngi xam li ni tànki lu muy noose taxu koo jóg kaay leen nu jeriñu rek ka ko tax a jóg kaay leen nu jeriñu am déet ñëw leen nu jeriñu nu ñuy jeriñoo liggéeyal Serigne Touba naar bële daa wax ne xadiimu baraatu stihlaali maa asa oo tox ni an istidlal liggéeyal waa kër sëñ Bamba gën a màgg ci jëfi doomu aadama ñu ne lu tax mu ne boo liggéeyal Serigne Touba ñi am baatin bu ñu la gisee dañuy gis sa màndargam texe dañuy bind ci sëb jahan sa bari mina naar ku denc sa waraa ngi nii naar ba ne loolu la yàlla def boo dee liggéeyal sëñ Tuubaa ku njabootam ne da yàlla day bind ci sëb jahan sa bari mina naar ji waaye de ku denc sa wara la yàlla nañu ca bokk ci barke sëñ Bamba ak Cheikh Rafal ñaanal leen sëñ Fallou mu yàgg fi te wér na ko ñëpp wax waay sëñ Fallou Fall mi yàlla na fi yàgg te wér li mu yéene ci yoonu yàlla na ko yàlla defal waaye li may wax moom dégg ngeen comme neex na am neexul waaw lu tax neexalu leen ma nag yenn yàcc ji nag baaxul nag da ngeen may neexal aslaf nag waan tam bu ko defee ma xam ne ñii li ma wax dégg nañ ko waaye xuj ji rek dinaa ngam te ko rek mel ni koy naanug lem loolu kat baaxul nag ci man baaxul ci man kat ah da ngeen may neexal aslaf nag waaye ku la gën a mën a ree rek moo la gën a kontaan waaye duñ la jox dara ah comment ça dégg lii ah man musuma dégg lii man kon maa ngi ñëw